ñoo nga ko ci fu ne mën nga faa mujj gis nañ borom xam-xam yoo xam ni borom xam-xam yu mag la ñuy doon waaye ñu mujj ci wedd yàlla fi ne ñu mujj bokk ci ñi gën a mën a wedd yàlla waaw loolu day am fi mu ne tey yëg sa bopp mooy tax fi ne doo nangul waaju baax xam nga loolu mën naa cee nettali lu mel ne tey li borom sajaraatu zahab nettali mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mii nga xam ne tey li xëy na bokk na ci la ko may li mu am ba muy ndaw dafa ànd ak ñeneen ñaar ku ñuy wax ibnu saqa ak ku ñuy wax ibnu asrun ibnu saqa borom xam-xam la woon waaye borom xam-xam la woon boo xam ni daanaka dama jégal tegutoon kenn fen léegi nag ñu dégg nag nitu yàlla ku ñuy wax Cheikh Yusuf al Hamadani ñu ne nan ko seeti bi ni dem nag ibnu saqa ne daal nii dañuy def rek kenn ku ne jóg fii naa sëriñ nangam sëriñ lan bu ñu nee danaa ko laaj yoo xam ne du ci tontu dara nga xam ne moom ma nga tablee dingal sëñ bi te demagut fenn bu ñu demee bu soobee yàlla dinaa ko laaj yoo xam ne dana xam ne moom ndax li ñu def ku jóg rek dégg nga doo xam dara nekk naa sëriñ Cheikh Ibnu Asrud ne man de ak wilaaya man natable ma ko bu ñu demee daal man ab commerçant la dinaa ko ñaan daal mu ñaanal ma bunti xéewal yi ubbiku waaw daal man moo ma tax a jóg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne man daal barkeelu ci moom képp moo ma tax a jóg waaye leneen taxu maa jóg nee na bi ñu ba àgg rek Cheikh Yusuf al Hamadani nee na daa xool ibnu saqa ne ko yow de dégg nga dana ko yow de aral jidaala wal kufra bayna aynayk bi mu daata wax dara rek dafa xool ibnu saqa lon xam ba ne ko yow de aral jidaala wal kufra bayna aynayk maanaam sa bët yi de werante ak dàggasante ak kéefar laa ci gis tàmbali nag lam doon bëgg a laaj lépp mu ne ko nangam de xëy na moom nga bëgg a laaj wax ko tontu la nangam it xëy na bëggoon ko laaj wax ko tontu la ba mu àgg waaye taxul xam nga ku amul tawfeex moom taxul waa ji ibnu asrud nag ba mu ko xoolee moom dana ko yow de dégg nga sa yatikal maalu ila huna ne ko alal ji dana ñëw ba ci sa dënn bi ibnu asrun ba fi na ni am na quartier boo xam ne ca Dimask asrun yi lañ koy wax fa lañ ko denc mooy commerçant bi ëppoon alal ci jamonoom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nag mu xool ko ne ko yow de qadamuka ala unuqi kulli awliyaai asrika noonu nag la ko waxee xadir nag am na ñeneen neen nuñ ko waxee ñoom mu ne ko yow sa ndëggu mooy nekk ci kaw dégg nga bopp képp kuy wël yu ci sa jamono noonu la ko waxee wax kenn ku ne la tax a jóg waaye la ci am solo mooy bañ fa jógee ab diir lañ fa teg buurub faren ji muy nasaraan yi waxanteeg buurub jullit yi ne ko dama bëgg nga indil ma ki ëpp xam-xam ci goxi jullit yi ñu def munazara ak labbe yi fii buur bi nag yabal ibnu saqa ba mu demee dégg nga Constantiniya yàlla dogal ñu teral ko dalal ko waaye nasaraan maanaam labbe yi dafa ay pexe wut soxna soo xam ne sëñ moom taar ba nam mel sëñ bi moom kenn mënu ko gis mu di ko toppatoo ibnu saqa ne suut dañ ci teg mu bëgg soxna si gis ne mënatut a ñàkk soxna si moom ndax ne moom la ko fa yóbbu woon muy munazara ak labbe yi fi ne fàtt na ko ne faw soxna si nañ ko may labbe yi ne ko ak buur ba ne ko yow da nga dib julit te kii ab chrétien yow kay bala nga kii da ngay ñëw fekk si da ngay tubbi rek nekk chrétien boo ko defee nu may la soxna si ibnu saqa jéem a basante ba mu yegg mu mujj tubbi dib nasaraan te taxul ñu may ko soxna si kat nga xam ne am na ci kenn borom xam yi koo xam ne ren nee na dem naa Constantine romb ko ci boobu màggat na romb ko ca marché ba mu yor ak leefaay nee na di dàq wej yi nee na ma ne ko xanaa kii du ibnu saqa dégg nga mu ne ma waaw man la de ma ne ko la nga xamoon ci alxuraan ku mokkaloon alxuraan fi ne la woon te ba doon géej woon ci xam-xam mu ne ma alxuraan de benn aaya dal laa ci xamante fi ne mooy rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimina
loolu rek laa ci xamatuma ci leen moo tax nag dingat waa ju baax nag fi ne la ci gaa yi waxoon fi ne maanaam day rekki ngëm maanaam nitu yàlla wala yàlla ëpp naa dingat boo ko dingatee day rekki ngëm salabul iman day def loolu nag koo xamut maanaam boo gisee gaa yi loolu neex wax ci nit ñu baax waaye moom foo leen fekk